lachala surotina sama dal ins bi 3h49 moo jot damay daal di seeti benn jaay katu xar ñu xool ba xam xar yi moo ngi jar ou pas boo fa jógee dem seeti benn teer ak kon su baaxee dag may topp mais à tout moment nag instant lii la ñu doxee réer risque la ñu doxee instant yi Moustapha risque Moustapha kaay. may leen ma 2 minutes rek maa ngi ñëw soxna si. kon bu fekkee da nga li kon da nga yi jàkkamti kon nga déedéet bu ma tontoon noonu soxna si yow tamit ay yow mi naqari nga dërët de. mën nga ñëwee nii bu la neexee. dafa si motu. non non du def dara toogal rek falal xar yi duñ la def dara xar yi duñ def dara xar yi amuñu bàkkaar. macha allah dafa moytu ba lu ñu la xoolal bu daw wuy ma xar yi fi mu ne nii boo doon xoolee ñoom ñëpp tëdd nañ ñii fi mu ne nii heure bii heure nelaw la duñu defee dara ñi bu ñu lekkee ba suur dañuy tëdd xar yi amuñu bàkkaar duñu defee dara. macha allah kii sëñ bi dinaa la nuyu naa la. waaye fay naa la bu baax soxna si naka mu bàyyee nga am jàmm bu baax. maa ngi sant bu baax ñu li dox ba ñu fekk la fi ngaat fi yor li nga xam ne mooy daral bi waaw. daral bi waaw. daral bi. ni yow noo tudd. waaw man maa ngi tudd Alseyni Rasoul Mbaye. kii mën nga ne Rasoul rek waaw. wala ras bu dee gudd. danga may ba bàyyi may lii may léegi. jërëjëf dama xam ni waxtaan bi pour mu gën a neex rek gën a gaaw. bilaay non man ni waxee ni ba laay ma rek bàyyi boo am leen loo si tu wàññ yokk ak yokk. jërëjëf léegi wax ma loo bëggoon laaj ci daral bi. ñu jëm si waajtaayu Tabaski. instant yow foo taxawee nii. waa nii moom sant yàlla. parce que ñëpp xam nañ ni Tabaski. jaamu yàlla la bu bokk ci biir jaamu yàlla yi dëgg la nag sunna la du loo xamante ne nii dañ ko forcer kenn ci diine bu ñuy wax ci côté diine du lu ñu forcer kenn waaye ci jullit bu ko mën da nga ko war a def ngir jaamoo ko yàlla waaw. nii ni nag boo xoolee Sénégal heure bi daan na fekk dëkk bi dara li gën a yëngu waaw ñun moom macha allah yàlla dogal na ni chaque année dañuy am ay clients yoo xamante ni. ñoom dañuy jënd sax à l'avance fii boo xoolee nii xaaju xar yu bari jar nañ am na yu jaragul nag loolu c'est très évident dëkk bi nag amaana nu mu taxawee ñàkk xaalis loolu moo tax mais sant yàlla daal sant yàlla waaw. mu mel ni sànq avant ñu commencé maa ngi fi gis ay nit bu ko laal. di taxaw yaay ay waay. bàyyi ko moom mu doxantu. waxtaan. mu mel ni sànq ñoo ngi fi gis ay nit yu taxaw di waxaale mel ni waxaale moo ëpp ñi jënd. waaw xam nga Sénégal moom dëkk combien la moom combien. yow man leer na ma ni nii sa WhatsApp sax boo amee produit bi booy jaay soo posté li ngay njëkk a gis combien jënd bi du gaaw nag mais gars yi am nañu yéene jënd bi. mais dëkk bi moo amul xaalis. mais Tabaski yi peut passer li ak bu reer ren bi ñu jëm lan mooy seen seen maanaam. seen différence waaw. seen différence mooy maanaam boo xoolee jamono fu mu tolloon ak léegi du benn parce que bu njëkk ba jamono gënoon na neex
loo amaan da ngay am xar mais jamono bi dëgg la xar yi damay dégg ñu bari naan éleveurs yi dañu yokk seen loxo wala dañ ëppal fekk demeewul noonu yàlla xam na ni xar li nga ci def at ba at bi dellu si waat munoo ko ci gañe maanaam ñun xar nii jaay xar nii maanaam amour la rek bu ñu am nii di yar xar comprendre nga di jaay xar benn satisfaction nga si am mooy comme tey jii nii le fait que nga leen di gis chaque jour di leen dundal ñuy nekk en bonne santé yow loolu passion bi nga ciy am ak amour bi ngay am si ñoom mooy waral yow doo ci xool ndax yaa ngi ciy gagné yaa ngi ciy perte mais bien vrai que nag bëgg nañ ci am dara parce que xaalis bi su dajee comme tey ji boo jaayee sa xar ba dajale sa xaalis après di nga am benn satisfaction parce que xaalis moo neex yow xam nga li may wax ay koppar teeku nii rek di ko compter dafa neex waaw mais nag wax dëgg fa yàlla dund bu cher bi bokk na si li gën a tax xar yi yokk. mais fii xar bi gën a yomb lu muy. waaw maanaam fii xar bi gën a yomb maanaam fii mën nga boo amee à partir de 150 000. mais 150 000 ba 2 millions dañ lay jaay xar. maanaam boo déggee fi mu ne nii fi jamono toll. jamono metti na metti goo xamante ni nii comme ni ma la ko waxee sànq ci dundu gu metti gi xar yi pour dundal leen. kii. Basoka jugal ngay nelaw jaragoo jugal ngay nelaw nii. mais gouvernement bu bees yi. wàññi nañ lépp loo xam ni mooy jëm si li xar ci xar kon pourquoi kon xar bi gën a yomb di jar sa 150. attends bu fekkee da nga dundal sa xar 11 mois yar ay xar pendant 11 mois ñu bàyyi ba tabaski bi wàññi dund bi da calculer li nga investir. avant tabaski moom lañ ko. non mais dundu xar yi moom dafa cher bu dee bëgg nga dégg dëgg dundu xar yi moo gën a cher dépense su kër maa ngi lay wax lu doy war. léegi yow kon xar yi yow yaa leen di dundal bi màgg. gisoo bi ngay dugg di tiit nii ma ne la duñ jafe dara parce que xam nañ ma miin nañ ma duñ la laal fii ba ginnaawaati suba duñ la laal yow bul daw duñ la laal fi mu ne dafa bëgg bokk si coow li nii mais ay nit ay waxtaan yow toogal rek tëdd. ne tey buñ teewoon tey ba nga xam ne. waaw suba la tabaski xar yu bëri maanaam tey li nga si defoon tey mënoo koo amaat tey da ngay koy wanteer wala da nga koy yóbbuwaat daal koy xaar. non wanteer moom ñun duñ ci fekk comme li ma la wax rek sànq gis nga xam nga ñun maanaam bokk dama lay wax xam nga sànq nee naa la xar yu bari jot na jar am na nag yu des mais ñun maanaam xar yi bu jarek bu jarul ñun ñuy toog di xool xar yi rek suñu xool day neex parce que amuuru yar bi lañ am ñun xetu xar moo ñu gënal xetu leneen bokk pour dire bu dee ba nga dégg dëgg li ma lay wax nii nag neexul comprendre parce que il faut nga nekk éleveur doo gis parfois yenn vidéo yi xam naa parfois nga gis ay vidéo yoo xam ne éleveurs yi dañuy tëdd ci kaw xar yeeg yooyu parce que yow da ngay dem ba maanaam xar yi boo moytul sax maanaam am na ko ma ko mës a wax ne ma takkil jabar nga bàyyi xar yi ma ne ko xar yi maanaam jàmm jiñ may jox indi luñ ma benn problème bàyyi ma leen ñuy xool ñu nekk si jàmm nii rek ñun daal dañu bàyyi xar yi daal waaw. kon macha allah nekk client yi. bul daw du defee dara ki amul bàkkaar moomin la fi nga koy gis nii barki alxuraan amul bàkkaar bul daw. d'accord macha allah kon dafa mel ni yow li mu la dégg yow pare nga pour tabaski waaw pour tabaski. dama lay yombalal waxtaan bi gisoo ma téye sama butéelu ndox ni ndax xam naa ni waxtaan ak yow du yomb du dëgg te le temps est précieux am na client yu taxaw nee di ma xaar mais leen ma 2 minutes rek maa ngi ñëw soxna si. kon bu fekkee da nga li kon da nga jàkkamti kon nga déedéet bu ma tontoon noonu soxna si yow tamit ay yow mi naqari nga deret de. man yow ni ngay émission yi. waaw maa ngi jégalu bu fekkee dama billahi yàlla xam na ne xale bu baax nga xale bu am yéene nga ci mbir yi te incha allahu rabbi maa ngi lay ñaanal fi nga bëgg yegg suñu borom yeggale la fa ci kàttanu yàlla ak mbaaxam xale bu mën li ngay def nga nag naan xam nga dara de ku mën liggéey nga. bab bi te yow sax dañu war a sëy man ak yow nii. kii lii doo wax ci projet boobu. coupé. coupé.